dañ koy tàmbali war koo yëgale lëndi. Laye Bamba Kane. te ko bëgg écho. ak soxnaam ak njabootam. histoire bu gudd bu doy waar. maa ngi la naan la am na benn buxaabu bu takk jabari jàmbur. Laye Bamba mii fasewul jabaram ci diine ji. fasewu ko ca tribunal bi la histoire la boo xam ne mat na juróom-ñaari at wala juróom-benn at ñëw na Sénégal ànd ak jabar ji njëkk koo ñibbi jël doom ya jox tubaab ya. fala affaire bi te ñoom ñaar ndaw si yaayam ak yaay papay waa yi ñoo bokk nday ak baay. waxuma baay de wala ay doomu baay mais ñoo bokk nday ak baay doomu bàjjenam la takk doomu ndijaayam lay sëyal. ñoom ñaar seen problème bi garaaw na garaaw koo xam ni. jox ñu Buxaaba baa ngi Medina moo takk ndaw si te femmes yi nekk bitim réew yee nga leen ba tàyyi ci nañu moytu buxaaba yi ñuy gis ci télé yi ñu leen di nax ba takk leen. ruiné leen lekk seen xaalis daane leen ngeen dem xalaas déglul li Laye Bamba Kane man dama takk sama doomu ndijaay muy sama cousine direct papaam ak sama yaay bokk ndey ak baay ma def ak moom Sénégal juróom-ñaari at ñu am benn doom ma andi ko ci sama wet bi ma ko andi ci sama wet yàlla def mu am fi ñaari doom bi mu amee benn doom nag yaay ji ak magam dugg ci diggante bi daal dox ci yu bëree bëri yoo xam ne ni doy na waar man nag fooguma ko biñu demee ba ci digg bi yàlla def ñu am dëj ma ànd ak moom dem Sénégal ñu lijjante ba problème am fa ndaw si bàyyi ma fa xale yi ñëw mu jël doom yi jox leen ay tubaab moom laa doon wax ni dañoo jaay sama doom bi ñu nekkee di dox ci loolu juróom-benni at ñu may woo nañ ma ci juróom-ñaari tribunal yoo xam ne benn bu ci nekk dem naa fa am naa ci ay condamnation ba léegi maa ngi fay dem samedi bi passé laa fa mujj a dem chaque samedi su ma fin du mois bu nekk benn heure laa am pour gis xale yi su may dem di leen seeti presque passe bi aller retour romb na 35 000 CFA ñu bëri dañ naan bàyyil xale yi kenn xamul xale ku muy jariñ ëllëg man leen su ma doon dox di leen seeti dee ci yoon bi sax dinaa dem xale yi maa leen jur defuñu dara dinaa leen seeti léegi nag soxna si comme waxoon naa la ne la sama cousine la papa ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay maa ko jële Sénégal andi ko Italie du la nit lii la ñu jote jekki na jekki daal ànd ak ay mbokkam def li ñu def dugal ma ci yoon juróom-benn at may yéeg ak di wàcc daaw bi nga xamee ne affaire bi jeex na ba ma dem Sénégal ci màggal gi juróomi weer laa fa def xam nga fii boo fi nekkee ku amee soxla dañ lay tegtal ay sëriñ wol diw am na ñaari sëriñ yu ma woo yoo xam ne ku ci nekk dañ ma ni jiitu nañ la fi diw jomadu fi jox na ma nangam kenn ki ni ma naa ko jox 100 000 francs pour mu dindi li mu def ki ma ci mujj a jot deuxième bi 250 000 la ma laaj ni ma def yi jënd nag pour dindi li mu def ak 125 000 yu ma ko fay awma ko ma bàyyi kooku jot nañ sax sori borom tur bu siiw la Sénégal buñ daan ba ci digg bi dinaa leen ko wax ndax damay détaillé troisième personne bii dafa takk ndaw si ndax xëy na la ñu digge mënul nekk mu ne ko man duma wax te dina ma tàqale xale yi nga xam ne ñoom lañ am muy ñetti bant yi waa jooju daf ko mujj takk buxaaba bi mi ngi dëkk Dakar Medina moo ko mujj takk te yaakaar naa ni nit bu demee da am xam-xam balaa muy takk jigéen war na xam ndax tas na ñaanu ma baat ñaanu ko samay mbokkam ñaanu ma ko tribunal dossier baa nga fa kenn laalu ko convocation biñ ma joxoon bi ma demee nee nañ ma dañoo classé dossier bi sans suite maa di ko déglu maire yi ba nga xam ni fa la certificat de mariage bi nekk fa divorce amee dañ koy mentionné ci certificat de mariage loolu tamit ma nga fa dañul mais comme sëriñ bi da koo takk ndax nee na man du ma wax te dina ma tàqalee samay doom looloo tax ma wax parce que soxna si moom milliard soxlaatuma ko dootuñu sëy ci àdduna mais nag il faut que ñu xam ni ñi nga xam ne ñoo defar certificat de divorce bu bon bi dafa am lu yoon war a def ci ñoom moom mi takk jabari jàmbur dafa am lu yàlla war a def ci moom te daf ko war a xam. bi ma demee ñu yëg ni maa ngi Sénégal ñu daal di bindaat beneen plainte ne waa ji kat day ñëw suñu kër guddi ak bëccëg yore pistolet ba mënatuñu fi dëkk dañuy tox gendarme yi ñëw kër gi andi plainte ñaari yoon fekk ñu fu ñu àtte ko par défaut tëj ma 10 mois 10 jours
damaa jóge Sénégal ci weyu koor gi rek ak si gendarme yu ñëw def naa 7 mois fi mu nekk yoo xam ne du ma génn kër gi su may dem permission bi ma bind pour procureur may ma seet samay doom ci laay génn mais li ma ci gën a naqari soxna si moom bu ñu ma ko boolewaatoon ak milliard soxlawu ma ko dootuñu sëy mais comme que ay mbokk lañu bu ñu doonul woon ay mbokk sëy nañu fukki at ak juróom am ñetti doom na ñaan baat ba xam mais mosuma ñaan baat mosuñoo ñaan baat samay mbokkam mosul wax ak man ñu xëy sëriñ bi ko doon ñaanal mooy photo bii ma la jox nii moo ko takk ni ko dinaa fexe ba waa ji du wax loolu nag moo tax mu wax parce que bu doon ndaw si rek jaraluma dara mais sëriñ bi laa bëgg mu xam ni xamul dara parce que mënuma teree wax te mënaluma dara ndaw si nag amul certificat de mariage bu baax donc li gën a taxati mooy certificat de mariage bi mu ko defaral am na clique goo xam ne Sénégal loolu la ñuy liggéeyee ñi ko defaral laa bëgg a dénigrer certificat de mariage bu amee divorce dañ ko ci mentionné tribunal dossier bi ñu fa déposé woon mën naa la jox numéro dossier bi nekk tribunal parce que tribunalu Mbour la woon affaire bi mairie Pikine ñoo def mariage bi donc certificat de divorce amul wala nga xam ne bu false la amul certificat de divorce tasul ci diine may nañ ko jëkkër ji nee na bu xaaba la mën na fexe ba du ma wax mais jigéen ñi ci réew mi 99% yi yépp dañuy wor wala nga xam ne yow sëy bi yow muñ doole ni lii laa ko def bi muy dem commencé wul liggéey déggul sax langue bi ñaari doom la fi am xëy dem ànd ak magam ak yaayam doole ni mukk lii laa ko def boo bëggee dinaa la jox numéro téléphone ndaw si nga woo ko laaj ko ndax tas na wala ndax am na jëkkër. loolu xalaas la. dafa am lu des leneen lu des ci wax ji. waaw li des bari na parce que ki ko takk day wooteloo nii benn sëriñ benn njiitu confrérie bu mag. tarixa quoi pour tarixa bu mag seen xam-xam yaatul comme moom lañ ko tuddee moom mi ngi mel ni nga tudd. xam naa waa nit ñi xam nañ nga tudd Pape Ndiaye. après jox sa tur ci benn sëriñ bu mag. ne noonu nga tudd. ndaw si jàpp na ni jëkkër ji ko takk noonu la tudd. ci famille boobu la bokk ci famille kilifa diine googu ca la bokk te bokku ca takk na ndaw si beneen bi mooy nu mu tëddati certificat de mariage bi nga xam ne moom lañ ko takkee baaxul ndaxte tasul ca tribunal ba moog waa ji nee na ba léegi taxul ni ko may ma baat benn mbokkam woogu ko ni ko mayel sunu doom baat te ñoom ay mbokk yu jege lañu bokk dëkk ñuy dëkk kel gii comprends nga. léegi nag ndaw si ci boppam wan naa la photo yi keroog. photo waaj waaj yi nga xam ne moom moo takk ndaw si mi ngi dëkk ci Médina gi xam naa mi ngi ñuy déglu. léegi. xale bu jigéen bi Botoor la tudd. wuyu ma kii Bamba la tudd. wuyu ma. waaw. comme wax ji daanoogul. daanoogul di lundi. voilà joxe ci xalaat day jafe. waaw lundi dinañ ci. mais li ma ci njëkk a jàpp. waaw. mooy xëy na bu xaaba bi tëjul gémmiñu waaj. waaw. mais dëddale na ndaw si ak waaj. waaw. jigéen bu dee def lenn rek ñaar a ko waral. reewande wala ñàkk a tey. te li ma gis nii. bu xaaba bi da koo dëddaleeg waaj. c'est-à-dire moom na jël loolu. def ko ci boppam intégré ko ci kii ko ci boppam. lu muy liggéey soo ko liggéey. est-ce que bu xaaba bii la parce que jaakaar naa ne problème bii. bañ koy njëkk a traité. ba coow li ba mu njëkkee jóg. ba ndaw si jëlee xale yi yóbbul ca tubaab ba. boobu tata déggeen mi ngi fi woon. waa ji jàlloon na wareef. mais moment bii bañ ko moog waa ji ko takk bi ñu xamante xam naa ne yàggul. foofu ngay teg sa baram ba lëndig jàmm ñu daal di koy yeggali merci beaucoup yéen ñi nga xam ni yéen ñu doon bàyyi xel ci 94.0 RFM la rajo leader nañu dem xool li nga xam ni moom la ñu wootee allo présidence buñ fa noppee ñu bàyyi oustaz ñu doxal ba tey ci biir RFM jërë ngeen jëf. comme wax ji daanoogul di lundi. voilà joxe ci xalaat day jafe. waaw lundi dinañ ci. mais li ma ci njëkk a jàpp. waaw. mooy xëy na bu xaaba bi tëjul gémmiñu waaj. waaw.
mais dëddale na ndaw si ak waa ji. waaw. jigéen bu dee def lenn rek ñaar a ko waral. reewande wala ñàkk a tey. te li ma gis nii. bu xaaba bi da koo dëddale ak waa ji.